يالله بالمصطفى سندي يالله وبخليلك إبراهيم يالله. mbokk yi asalaamaaleykum ni ziar leen yéen a ngi seen télévision Makarimal Akhlaq ba tey ñu ngi wéy di leen li nga xamante ni moom moo di programme wàcc màggal gi mu mel ni ñaari fan moo ci des ci màggal Touba gi naka noonu ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di ginnaaw kër Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci gétt gi géttug Makarimal Akhlaq fekk fi nga xamante ni moom moo di jëwriñ Modou Baye Fall ànd ko ak ay jàmbaar yu àndal ñu bokk ak moom liggéey bi jëwriñ nii nan la ziar nan la. soxna si ñu ngi lay fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaw jëwriñ mu mel ni gétt gi mu ngi nii yàññi na lool teg nañ fi ay nag ay gëléem ay xar ak yëpp mu mel ni bëggoon tamit fan la jëfi toll ak ba xam gétt gi lii la wala am na yeneen yoo xam ne te ni mu ngi ci yoon bi wala nu mu demee noonu ñu ngi koy laaj. waaw wax nga dëgg soxna si gétt gi moom bi mu tàmbalee yàgg naa daanaka fukki fan ak juróom ci tey ñoo ngi fi ñi ngi ñëw nag ñi ngi joxe addiye ñi ngi siyaare di joxe ñeent juróom ñi ñaar fukk ak nangam waaye sëñ bi loolu doylu ci moom day yëkkati ci poosu boppam dem daral jënd dolli ci ñi ngi ñëw nag ba ci suba rek ñi ngi ñëw biñ tàmbalee léegi defaragul nañ fi juróom-ñett nag ak fanweeri xar waaye loolu tàmbali la rek waaye mais des na ñi ngi ci kanam ñi ngi ñëw dañu ëpp karim nag maanaam loolu mooy liggéeyam liggéey bi moom fi mu ci toll li ñu ci laaj rek lañu ci wax ñu xaar ci def ci kanam. waaw bëggoon nañoo xam tamit lan mooy njariñu jëf li nga xamante ni Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul moom la woote woon ni képp koo xamante ni sama mbëg di sa mbëg bi bés bi bu ak seetee na ngeen ma santale sama borom jëf yooyu noonu nan la ci taalibe yi toll ak nan lañ ci demee. waaw taalibe yi moom ndigal rek la ñuy jëfe ndax taalibe amul lu dul defal nga def bàyyil nga def jëf yi moom Sëñ Tuubaa moo ko jëkke wan dañuy li ci tàmbale ginaar ba ci gileem xewuñ ci dara li ci waay def sa bopp nga ko defal loo xamante nag lu waay def boppam booy def na nga def lu baax te loo def na nga ko xeeb bu ko yéem waaye fii wax dëgg yàlla géttug sëñ bii lii mooy gétt gu mag yi waaye des na ay waañ yu bari lii mooy waañu maa amee Mbàkke des na waañu soxna Faat Bintu Puy des na waañu soxna Liika des na waañu sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Galasin Ndiidi ñooñu yëpp des na waañ yi bari na waaye fii mooy waañu mag bi waaw soxna maa mi moo ko jiite waaw waaye jëf ji daal moom luñ ñëw sëñ bi du xeeb waaye dina bëgg ci xolam mu ëpp ndaxte yii da leen di defar yii mu jox ko ay magam yii mu jox ko ay taalibeem waaw yii mu jox ko ñi nga xam ne ñoo néew doole waaw ci foofu daal la sëñ bi toll. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la sant bu wér di leen ñaanal tamit màggalug jàmm mu mel ni sëñ bi mu ngi agsi di mel ni koy saytu gétt gi waaw ñu jël ko ñu xaar sëñ bi ñëw agsi ci jàmm ak salaam ñu xool gétt gi. waaw ginnaaw bu loolu passé sëñ bi moom mi ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ndax sëñ Fall danoon jaay naa sama njureel def ko ak taalibe awma bàyyi awma ndey loolu noonu la sëñ bi di doxe dañuy ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi te wér lu mu fi gën a yàgg rek doy di leen sant nag yéen seen def Makarimal Akhlaq TV ñu ngi leen di ñaaxaat di leen dolli ndax paaka lu mu ñaw du tee ñu dàggee ko bu leen mel ni yéen siit yi nga xam ni dañuy jaxasee ko féewale dee leen def lu baax ci dolli ci li ngeen ci defan lu ngeen ci def rek xeeb nañ ko ndax sëñ Abdou Karim ngeen koy def. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay jaajëfal bu wér. no mu mel ni rek ñu ngi fii ba tey ci Ndindi donc barabu ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ànd ak seen télévision Makarimal Akhlaq TV ba tey rek ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu tuddee wàccaayu màggal ñëw nañu fii nga xamante ni rek moo di ci gétt gi ànd ci ak soxna Kenge waaye ba tey wéy nañu ànd ak ki nga xamante ni également moo di wàllug matt gi buñu nee matt gi nag dafa am ku ko jiite kooku nag du kenn ku dul jëwriñ Cheikh Sow moom lañ ci fas yéene àndal ci waxtaan bi jëwriñ salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar di leen màggal tey jiital si ziar bi sunu yaakaar tey ëllëg sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou tey ñaan yàlla mu yàggal ko te wéral ko ba yéene bi mu am si liggéey lislaam yàlla sunu borom yeggale ko ñu ànd ko moom waa di rafetlu bu baax seen teewaay fii si liggéey bi waa di ñaan daal seen liggéey yal na yàlla bu leen dara yàqal yal na daj àdduna ci barke allahumma amiin jëwriñ waxtu yooju am na solo tey nag dañ la seet si woon ndax wàllu ko matt gi dañu gis ne matt bi bari na lool tombé ak ñaari fan balaa màggal gi waaye li ci gën a am solo moo di ñu xam ne rek yow yaa yor wàllu ko matt gi yaa ko jiite ñu bëggoon xam rek ndax ci ndigalu sëñ bi nga dooree bi la liggéey ak kañ nga ko door. waaw danoo ñëw si sëriñ bi yëglu ko ne ko de dama bëggoon a taxanal la mat jëme ko si màggal gi sëriñ bi jox ñu si ndigal ñu dem si benn àll ran si dolli muy àll bu doy waar àll boobu rek firnde la
ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ànd ak sëriñ bi ci ndimbal bi nga xamante ni sëriñ bi dimbali ñu ko ci liggéey bi ndax àll boobu bi ñu fa demee yëglu eaux et forêts yi nga xam ne ñoo yor àll bi ne leen dañoo wut ci matt màggal bu jëm kër sëñ Abdou Karim kilifa gi si boppam def nañu maa yëlif àll bi waaye lu jëm si màggalu sëriñ Touba sëñ Fallu ngeen fiy wut mat jox naa leen ndigal ñu dugg si àll boobu def nañ fa 21 jours. loolu ban at la woon. ay def na ay 18 ans. def na 18 ans si ren. bëggoon nañu xam aussi ginnaaw ba nga dooree liggéey bi. ndax bari woon nañu la ci fekk si ci début bi. ci début bi maa ngi ko àndal ak kuréel gi nga xamante ne ñoom la ma sëriñ bi boole loon waaye tey yaatu na ba yaatu goo xamante ni sax ñun def ñoo yëpp te ban koy tàmbali benn camion 10 tonnes lañ daa indi daanan def 21 jours biñ ko njëkkee wut 21 jours lañ def si àll bi àll bu doy waar ñen fa fekk si àll bi bi pël yin fa fekk bi ñu fekkee si àll bi ne ñu yéen de xaw ma kan mooy seen sëriñ waaye xam na ne am ngeen sëriñ bu mat sëriñ ndax fii ngeen nekk def fi fan yi ngeen fi def te kenn loru fi ñun de suñuy doom ñàkk nañ leen am na ñoo xamante ni bukki yeeg bu ñu mësaa tëdd nii bukki yi dañuy war na sëñ Abdou Karim Mbacke ba ñu jóge fa indi matt mi dañ ko indee sëñ bi màggal googu dane kàddu bi ma way jël de si law bi laa koy jël màggal bi ndax matt mi ñu dem wuti ko fan ko wuti xam àll boobu xam naa na mel di def ko nekk ko ba indi matt bi ne màggal bu nag yi ñëwoon jiwlin bi ñëw dugal si ñëw xewal yi ñëw lépp ñëw te mat amul kenn di ñëw ne ñu nag doxinu Seex Ibra ngeen doxe si màggal bu mu dakk waaw bu mu dakkam boobu nag ba léegi coono ci daan jajatul ay adde yo ñooy ñëw si ñun di jóge fu ne Casamance Tamba Jolof fu ne la matt di jóge ba avion bi ngay gis ni Tamba la jóge adde la jëwriñ fi mu nekk nii lépp ñëw ci mat ndax dina doy ngir dajal li nga xamante ni moo di liggéey bi waa waañ bi di def. waaw dina ko matal ba des ba duggaat sax si gàmm ndax matt mi dama ne la biñ koy tàmbali benn 10 tonnes la ndaa yëpp te daa des sëñ bi tey bëri na ñi nga xamante ne ñoom la bokkal sëñ Fall moo leen di jox mat gox bi kuréel gu fi ñëw doon daayira di togg si matt mi ngay togg waaw te matt mi dana mat. jëwriñ la ñu àndaloon mu di jëwriñ Cheikh Sow ñu koy sant bu baax di ko gërëm ñu ngi fekkoon sax mu nekk ci waar wi xanaa ñu rek bàyyi ko mu yeggal liggéey bi ak ñi mu àndal asalaamaaleykum. yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi